fës ci xibaar yi professeur Mary Teuw Niane tekki ndombol tànkam ci présidence conseil d'administration bu Petrosen Holding moom mu gis ni yëg-yëgu boppam moo tax mu jël dogal bu ni mel. ñu ngi ci semaine bu mujj bu yitteel campagne électorale bi Aminata Touré jiite liste nationale Benno Bokk Yaakaar ak Ousmane Sonko bokk ci Yewwi Askan Wi ñu nga woon ca Bombay keneen ndam rek la gis ka ca des di tuumal régime bi fi ne dañoo bëgg a sàcc élection yi ñu nar a amal dimanche bi ñu dëgmal docteur Abdourahmane Diouf bu Aar Sénégal moom li mu bëgg ci Ousmane Sonko mooy mu taxaw ci kanamu askan wi yëpp jéggalu leen moom ginnaaw si ba mu ne yeneen coalition yëpp lu weesu Yewwi Askan Wi ak wàllu président Macky Sall la ñuy liggéeyal intersyndical bi ëmb liggéeykatu Sen'Eau door ab grève bu ñaari fan bokk na ci li ñuy sàkku ñu xoolaat salaire yi foofa jamono jooju direction générale bi di dalal xelu way jëfandikoo yi ci kanam tuuti dinañ dalal Omar Ba moom moo yore kàddub intersyndical bi fii ci plateau bi. taw yi ak yàqu-yàqu yi ñu amal ci ay diwaan yu bëri fii ci réew mi fële ci Rufisque Nord bëri na ay quartier lu ci mel ni Nimzaat ak Fass dem fa nekk na lu jafe talibay dem foofu daanaka kenn mënu faa jaar loolee lépp tënk la nes tuuti ñu yaatal ko. ginnaaw bañ leen ziyaare ba noppi xibaar yi dañ koy dooree ak professeur Mary Teuw Niane ci benn bataaxal bu mu bind tey jile ñaar fukki fan ak juróom ci weeru sulet la ne tekki na ndombol tànkam ci poste président conseil d'administration bu Petrosen Holding moom mu ne li waral mu jël dogal bu nu mel mooy yëg-yëgu boppam la képp moom professeur Mary Teuw Niane mu cay dolli di sant mu ne njiitu réew meek li mu ko wóolu kon ba tegoon ko foofule ak ñëpp ñoo xam ne ñoom ñooy liggéeyee foofule jëm nañoo jokkoo ak professeur Mary Teuw Niane waaye yëf yi antoogul ñu ngi ci semaine bu mujj ci campagne électorale bi laata élection palum député yi dimanche lay doon incha allah ca Bombay Aminata Touré mi jiite liste Benno Bokk Yaakaar mu nga fa woon moom nee na bés bu ñu demee ci bésub wot ba daanaka ñoom dinañ gagné nee na téeméer boo jël juróom-ñett fukk moom loolu la gis ci kaw oto ba mu yéegoon moom mi nekkoon jëwriñ bu njëkk ci ay jamono mi ngi rafetlu bu baax a baax militant yi ni ñu taxawee foofu ca Bombay Aminata Touré la ñuy déglu ci micro Babacar Diouf. Parmi les nombreuses réalisations yi mu fi def réalisation yi bari na waaye bi ma ci fàttali mooy Ila Touba bi ñuy yéeg bay mën a ñëw Bambey en pratiquement 1h30 loolu rek doy na pour fay naar bi xoromam. rawatina li mu joxe ci bourse familiale fii ak centre de formation bi nga xam ne dina fi am pour la jeunesse ak les fermes aussi loolu yëpp dafa laaj nag alal boo xam ne bii assemblée nationale lañ koy wote pour président mën a liggéey ci xel mu dal pour que président mën a projet yi nga xam ne am na ko moom mën koo accélérer. Et il faut que ngeen jox ko une large majorité à l'Assemblée nationale fii ci Bambey defe naa ne opposition bi rangé na ay kaakeem opposition bi aj na ay godaasam fii la victoire est inéluctable kon nañu ñëpp nañu fay naar bi xoromam le 31 juillet inchallah ñu jox ko fi 80% dans le département de Bambey. kii jiite Pastef bokk ci Yewwi Askan Wi moom xaaju guddi la egg foofu ca Bombay moom Ousmane Sonko di woo ndaw ñi rawatina ñu dem jëli seen carte électeur te ñu def seen kéem kattan ba mën a sécuriser vote bi ndax ci gis-gisam kii di président Macky Sall ak ñamu àndal boo moyul ñu sàcc élection yi moom loolu la Ousmane Sonko wax ñu déglu ko ba tey ci micro Babacar Diouf. ba xool lañ leen de démocratie la ñu nekk kaay leen ñu toog ngeen andi seen programme ñu andi suñu bos ñu jàmmarloo ñu daw ne duñu def loolu kon wax ji jeex na Sénégal yëpp xam nañ ku yor dëgg bi xam nañ ku yor xam-xam bi xam nañ ku yor programme bi la ca des mooy dem leen retirer carte d'électeur yi ndaw ñi laay waxal nag
dimbale leen ñu ngeen jëli carte électeur yi. bu loolu weesoo dem leen voter massivement fii ku fi ànd ak Ablaye Wade ak ku fi ànd ak Ousmane Sonko ñoo ci yem benn bulletin moo fi am mooy bulletin Yewwi Askan Wi mooy bulletin bi gën a yomb nag ndax ci 8 bulletins yi am benn ci amul photo ndax waa ji nee na dafa ragal Ousmane Sonko ba ragal sama photo nag sama photo sax da koo ragal kon su ngeen duggee ci urne yi bulletin bu weex bi am benn moom rek a ñàkk mandarga moom rek a amul photo moom ngeen di jël dugal ko ci urne bi waaye nag dama leen di ñaan dara yéen jeunes yi dama leen koy ñaan de ndax xam ngeen ni ñoom ay sàcc lañu ni ñuy sàccee alalu réew mi la ñuy sàccee élection yi dañoo bëgg bu ngeen wootee ba pare na ngeen toog surveiller bureau de vote yi bu leen dem de est-ce que doyal ngeen ci Macky Sall. tontu du forox moom Ousmane Sonko moomu bépp kàddu bu mu yëkkati dafa waroo ak dëgg moom mooy kàddu docteur Abdourahmane Diouf moom mi coordonnateur bu coalition Aar Sénégal nee na am na mbetteel loolu ci kàddu yi njiitu Pastef yëkkati ginnaaw ba mu ne lu weesu Yewwi Askan Wi ak wàllu yeneen coalition yëpp Benno Bokk Yaakaar la ñuy liggéeyal moom docteur Abdourahmane Diouf nag ne fa Ousmane Sonko taxaw jéggalu leen ci loolu mu leen tuumaal dañ koy déglu ci micro Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb. mu ni 8 listes yi fi nekk ñoom rek wàllu Yewwi ñoom ñoo ci liggéeyal opposition Sénégal ñoom rek ñoo taxawal askan bi ñeneen ñëpp président Macky Sall la ñuy liggéeyal. maanaam ñun dañ ñu jaay maanaam ñun ay corrompu lañ maanaam ñun amuñu dignité man nag nit mën na ma attaquer ci lu ne ma won naa su ko mais nanguwuma koy laal sama dignité Ousmane Sonko xam na ma xam naa ko ñi mu bokkal Yewwi Askan bi xam nañ ma xam naa leen am na fu ñu jaar Ousmane Sonko ba muy wax loolu moom Ousmane Sonko ci boppam xam na ne li muy wax du dëgg moom xam na ko. ña mu nekkal Yewwi Askan bi xam nañ ne la muy wax du dëgg ña nekkoon ful ba ko doon déglu xam nañ ne la muy wax du dëgg journaliste yi mu doon couvrir xam nañ ne la muy wax du dëgg Yewwi ak Ousmane Sonko ñooy liggéeyal Macky Sall wala Aar Sénégal mooy liggéeyal Macky Sall loolu mooy àlli kalej ji nañ ci wax nañu wax seen maire yooyu dem ci Macky Sall est-ce que dañ leen xamoon ne ñoom dañuy liggéeyal Macky Sall ou pas loolu doy na leen. nañ ñu wax élection yu ñu nekk ñoom ils sont en train de battre campagne pour wàllu te wàllu ñooñu déclaré nañ ne ñoom bokkatuñ foofu Macky Sall la ñu àndal ñooñu ñooy liggéeyal Macky Sall nañ ci wax. nañ ñu wax est-ce que seen suppléants yi nga xam ne bëgguñu leen wan Sénégal kenn xamul seen tur kenn xamul seen sant kenn mësu leen gis parce que amuñu fierté ci ñoom nañ ñu wax ñooñu est-ce que Macky Sall la ñuy liggéeyal wala ñun la ñuy wala Sénégal la ñuy liggéeyal. ginnaaw politique bi ñu ngi leen ko doon wax sànq intersyndical bi ëmb liggéeykatu Sen'Eau ñu ngi door grève ñaari fan tey jile ci altine gi bokk na ci ponk yi ñu bëgg ñu saafara ko ñoom liggéeykat yi mooy ñu yokk salaire yi waaye xoolaat salaire yi ci ñenn ñi tamit wàllum poste yi ak ñi nga xam ne biti réew lañ nekk ca kër googu di fa liggéeyee ci jamono jooju direction générale bi am na communiqué bu mu génne ne du am benn jafe-jafe ci service bi ci ñaari fan yi ndax jël nañ nee nañu seen matukaay ngir fexe ba lépp yemb ci loolu la ñuy dalal Omar Ba moom moo yore kàddu intersyndical bi sëñ bi ba ñu ngi lay nuyu di la ziar. maa ngi lay nuyu Naata. di la sant ci invitation bi di nuyu téléspectateur u TFM yi ñuy seetaan. merci beaucoup. tey jii ngeen door grève bu ñaari fan ndax topp nañu mot d'ordre bi maanaam grève bi ndax ñu bëri topp nañ ko ci liggéeykat yi. d'abord grève bi nag dañ ko jël pour 48 heures. à partir suñu assemblée générale bu ñu teniroon depuis jeudi. donc 48 heures yu ñu décrété tey lay commencé ak suba. te ginnaaw bu ñu defee évaluation à mi-parcours pour xool ndax travailleurs yi topp nañ ko am nañ ci kontante bu rëy gis nañ ne lu toll 80% wu liggéeykat yi topp nañu mot d'ordre de grève boobu. as tuuti nga xam ne toppuñu ko boo demee agence nga gis ne muy mel ni mu ngi fonctionner. ñooñu nag autorité bi moo leen réquisitionné parce que dafa am ay réquisition yoo xam ne dañ ko jox travailleurs yi lu mel ni ki préfet ak gouverneur ci région Sénégal yépp ñu réquisitionné yenn liggéeykat yi pour ñu assurer le service minimum loolu daanaka moo xew Sen'Eau. ñooñu ñu réquisitionné noonu ci seen syndicat lañ bokk wala. ci liggéeykat
yi rek. ci liggéeykat yi rek. ci biir Sen'Eau ci boppam benn kii rek moo fa am seen intersyndical wala dafa am ñeneen ñoo xam ne ñuy xeexal ñeneen ñi tam ba tey ci biir. si biir Sen'Eau am na juróomi syndicat. te si juróomi syndicat yi ñaar ñi ñooy intersyndicat yi. ñaari rek ko SAT ak UTIS ñoom ñoo ko sekk te ñoom ñooy majorité bi d'ailleurs. ndax ginnaaw élection yi ñu defoon fii ci Sen'Eau intersyndical bi dafa jël 52% ci délégué yi. léegi ñeneen ñi nga xam ne mooy yeneen ñetti syndicats yi daanaka ils sont minoritaires. te ñaari syndicats yi sax ñi leen jiite dañoo retraité ba pare amatuñu intérêt ci entreprise bi. donc ñu daw bootu ci ginnaaw direction générale ànd di xeex liggéeykat yi au lieu que ñuy xeexal liggéeykat yi. moo tax ba ko liggéeykat yi xamee ñoom tamit ñu gàddu seen fulla ak seen fayda ànd ak intersyndical bi ngir mëne combat bi ba loolu moo ñu yóbbee fi ñu egsi tey nii. léegi seen grève bi ban impact lay am bu fekkente ni dañuy réquisitionner yenn ci ay agents yi ne leen ñu liggéey far force te yéen a ngi grève maanaam ban impact lay am réellement ndax li ngeen ci bëgg di ngeen ko am. en effet liñ ci bëgg dinañ ko am ndax ndox dafa doon loo xam ne dafa sensible ba nga xam ne buñ toogee ba kenn amul ndox rek fitna mën na am ci biir réew mi. moo tax autorité bi nangul nañ ko autorité am. mu jël yenn ci liggéeykat yi nga xam ne mënta ñàkk ñu teg leen ñu assurer le service minimum loolu moom du xajamal dara ci grève bi mais majorité travail. mais ñoom aucune rupture lañ bind de gis nga seen communiqué bi nee nañ du am benn rupture ci approvisionnement. waaw maanaam tey ak suba ku ubbi sa robinet ndox dina am. ndax tey ak suba ku ubbi sa robinet ndox dina am. loolu nag moom day dépendre ci évolution situation bi ak réquisition yi ndax nit ñi dinañ ko suivre am déet. direction générale boo seetee dafa nekk ci logique gu contre communication. loolu moom daanaka ci lañ dëkk boobaak léegi waaye ku xool dëgg-dëgg mu ngi soog a door. tey la commencé ñu xool fii ak fin de journée ak fii ak suba ñu xool lu mën a xew bu boobaa dinañ xam ndax grève bi réussir na wala réussir mais fu mu nekk nii lu ëpp ci liggéeykat ñu ngi toog seen kër banque seen loxo. mën na am nga tijji nag robinet bi gis dara lu génn comme mën na am nga tijji doo gis dara donc c'est dans tout le territoire national du Sénégal ci grève boobu ci la fas yéene déroulé wu. du seulement Dakar du seulement ci benn koñ mais Sénégal bi yëpp liggéeykatu Sen'Eau bu Sénégal bi yëpp. ñoo fas yéenee topp grève boobu. ba tax na ñu ngi xool évolution situation bi di xool nu mu nar a demee. léegi ki ngeen amal en face muy direction générale bi ñoom ndax nangu nañu waxtaan ak yéen am déet ndax semaine bële passé ba ngeen doon def seen sit-in ba foofu ca kër ga boobu ba tey tamit direction ressources humaines nee nañ amoo leen ci woon sañ-sañ ndax ñoom d'accord nañu toog ak yéen waxtaan ngir xëccoo bi bañ a jural askan wi ay loraange ni nga ko waxee. ca dëgg-dëgg direction bi bu waxee loolu ñun xam nañ ne waxul lu am. parce que ci waxtaan lañ dëkk ci loolu la ñun la ñu woote ndax depuis Sen'Eau ba mu ñëwee ak léegi ça fait 2 ans et demi maintenant ñun dañ leen di woo ci waxtaan waaye waxtaan boobu bu dee ki ngay waxtaanal fas yéenewul a déglu fas yéenewul sax xool li ngay laaj ndax war na la ko mën a joxam déet. bu boobaa waxtaan boobu tam day nul du mujj fenn ba ñu xamee ne ñi naruñoo waxtaan ak ñun nag ci lañ leen traîner yóbbu leen ci inspection du travail maanaam direction du travail et de la sécurité sociale ngir poursuivre foofu waxtaan bi. foofu tam jéem nañ fa waxtaan avec l'autorité ak waa Sen'Eau waaye mujjwul antu ba tey mauvaise volonté wu direction bi moo tax waxtaan yooyu tam sottiwul ginnaaw ba nga xamante ne am nañ blocage foofu si la ñu déposé suñu préavis de grève ni ñu ko yoon mayee depuis le 23 juin léegi préavis de grève boobu dafa jeex samedi bi passé maanaam le 23 juillet loolu moo tax ñu décréter mot d'ordre de grève bi teg ko ci yoon nag te ñuy fàttali nag suñu grève bi nekkuñu di xeex nguur gi nekkuñu di xeex population bi ñun lu ñuy xeex mooy condition wu liggéeykat yi mu gën a jàppandi xeex ba nga xam ne liggéeykat yi mën a gis seen bopp ci entreprise bi ni muy doxee. justement ci condition yooyu bokk na ci wàllum payoor gi maanaam dafa am ñoo xamante ni biti réew lañ jóge ñoom la ñuy jël di leen teg seen kaw di leen jox salaire bu ngand loolu bokk na ci ponk yi n'est-ce pas loolu mën nga ñu cee leeral tuuti ak yeneen ponk yi ngeen tënk ci plateforme bi. tout à fait rapidement. boo seetloo nag Sen'Eau li fi xew dafa doy waar dañ ci fekk expertise bu mat sëkk bu mën liggéey bu xam liggéey. fekk leen fi ñu yore entreprise bi di liggéey bi nu mu waree ñu leen fi ñukk dem jël ay tubaab yoo xam ne kenn xamul fu ñu jóge ñu ñëw samp ko ci ni kaw jox leen ay avantages ak i salaire yoo xam ne kenn xamul nu mu toll. yemuñu ci loolu mais dañu jël ay recrutement externe yoo xam ne ñoo xam ne fii lañ nekk ñu recruter leen jox leen ay salaire yoo xam ne daanaka ñi fi nekk sax fii ba ñuy retraité duñ ko am. loolu rek day wane ne salaire yi fi nekk baaxul ba ñoom bu ñu bëggee recruter sax mënuñu fay ñi ñu ñuy recruter ci salaire yu ñu fi fekk. fokk ñu yéegal salaire yi ba nga xamante ne pour mën a recruter yenn expertise yi ba tey expertise bi ñu fi fekk ñu jël leen delloo leen ginnaaw
joxuñu leen sax ay avantage as tuuti ñu amoon ñu nekk di ko wàññi ba nga xam ne même sax dem na ba si ba nga xam ne formation bi ñu leen war a former pour seen expertise gën a yokk sax dañ koo bloqué promotion interne bi ñu bloqué ko ba nga xam ne liggéeykat yi ñu fi fekk daanaka gisuñu seen bopp ci entreprise bi une petite minorité lañ jël teg leen si kaw ñuy buub xaalisu entreprise bi di ko lekk bàyyi majorité bi toog di souffrir loolu bokk na ci lu gën a indi ay jafe-jafe ci biir fii si Sen'Eau ba moom moo waral seen grève bi. jërëjëf Omar Ba di fàttali ne rek yow yaa yore kàddu intersyndical liggéeykatu Sen'Eau ak grève bi ngeen door tey jile fas yéene ko wéyal ba ëllëg. jërëjëf ci wuyu si bi. merci jërëjëf merci beaucoup. ñu wéy ci xibaar yi dem pa diwaanu Tëngéej foofu nag am na benn yoon boo xam ne dafay dem ci quartier yu mel ni Nimzaat ak Fass kenn mënu faa jaar daanaka ndax taw bi moo waral lu ni mel ña fa dëkk am ay jafe-jafe yu bëree bëri ci benn rassemblement bu ñu doon amal nag ñu ngi woote ci kilifa yi ñu jàppale leen ci jafe-jafe yooyu. reportage ca Rufisque Nord Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb. yoon wi nga xam ne nag moo dox ci quartier yooyu le nekk ci commune bu Rufisque Nord ni mu yàqoo nag dafa jéggi dayoo fukki at ak ñaar a ngi nii nag askan wi di sàkku ñu daal di koy defaraat wante boobu ba léegi nag kilifa yi daal di nag toog fa ñu toog rek askan wi di ko ñaawlu. fi mu nekk nii et que fi mu nekk nii ñëpp xam nañ ne Rufisque va mal très mal. boo gisee tali bi mu jógee Fass Conteneur dem ba pont Gabin depuis 12 ans ñuy topp ci tali bi pour ñu defaral ñu ko je dis bien 12 ans ñuy topp ci tali bi pour ñu defaral ñu ko suñu autorités yi ne ñoo lànk gars yi tànqam luñu. jafe-jafe bi nag nawet bi sax moom moo ko gën a yokku ba tax kër yi nga xam ne ñoo nekk ci wetu tali bi nag fees dell ak kum ndox. kër goo dugg dafa fees dell parce que dañoo sëq ba léegi mbedd mi tali bi moo sut kër yi am na kër yoo xamante ni dañoo dépense xaalis yu bari yëkkati seen ëtt mais après quelques années tali bi moo demaat ba sutaat kii bi parce que day taa ñuy sëx boo sëxee déwén tamit mu dem beneen côté ba nga sëx côté boobu dem ba mu demee nii. ñaxtukat yi nag daal di jox kilifa yi àpp bu gàtt nag ngir ñu daal di saafara lu ni mel la lu ko mooy rek dinañu leen déggaat. pour passer à la vitesse supérieure nag ndax yàgg nañoo wax depuis 12 ans ñi ngi wax les experts par ci les autorités par là on en a marre li ñuy laaj maintenant mooy d'ici mercredi la ñu maye. fii ak mercredi la ñu maye. lu ñu gis ñoom la ñu passer à la vitesse supérieure parce que sonn nañ. nooy nawet gi bokk na ci jur yi lu ci mel ni ay fas wala ay mbaam dañuy am ay accident wala yeneen mbir di leen sonal ca département bu Mbour loolu tax ba ay ab association bu ëmb ay vétérinaire privé jël dogal fas yéene fàcc mala yooyu le mu di lu ñu def ngir fexe ba jàppale ñi yëngatu ci wàllum mbay mi ak ci wàllum sàmm gi foofule ca département ba Abdourahmane Diallo ak Mamadou Gueye. ci période bi jàpp ne bu jur yi liggéeyee ba pare dina nekk occasion bu convenable pour ñu mën leen faj de manière que dinañ mën a liggéey comme ni mu waree ba pare mën ñu jox rendement yoo xamante ni ça sera un peu satisfaisant. lu ëpp téeméeri fas ak mbaam ñoom la ñu doon faj te seeni borom du joxe dara. ñëpp xam nañu ne nawet ak feebar ñoo ànd baax na ci gàncax sonal na jur voilà mën nañ ci tudd tamit feebaru biir bi métti ñu koy wax colique mën nañ ci citer aussi souvent les accidents. souvent lorsqu'il y a attraction am na ci yenn fas yoo xam ne bu ñu miinagulee mbay mën nañu daw ak machine wala bu leen xale conduire mën nañu am ay xotteeku mën nañ ci dee tamit saan yi nga xamante ni dindi nañ ko ci fas yi ñëpp remarqué nañu ne. association technicien vétérinaire privé yi am ndimbal ay partenaires ngir ñu mën a faj mala yooyu. a pour objet de soigner d'aider. suñu mbébét mooy fexe ba lii di fas wala mbaam ñu nekk ci jàmm loolu moo tax bu ko jaree saa su ne dinañ dugal suñu loxo ngir ñu mën a bàyyi xel mala yooyu ndax mala la yi nga xam ne lu amal njëriñ askan wi la. un supplément vitamine. béykat yi ak sàmmkat yi di rafetlu li nga xam ni fajal nañ leen seeni fas ak mbaam te joxewuñu ci dërëm. am na fukki village ak ñett yu nekk ca Médina Sall ca Gandon ñoom ñàkkum ndox ak ñàkkum courant moo leen la jël 8 waaye itam ay bërëb yu ñu war a dem faju ji foofu askan wi ñu ngi yëkkati seen kàddu bëgg itam ñu saafara loolu ca na mu gën a gaawee Ousseynou Diop ak Habib Seck ñoom ñooy suñu correspondant ca région bu Saint-Louis. fukk ak ñetti ci ay village lañu rawatina dëkk yi nga xamante ni ñoo nekk ci Médina Sall jamono gi nag li leen gën a naqar yi bokk na ci ñàkkum ndox ñàkkum courant ak jafe-jafe yi nga xamante ni am nañ ko ci wàllu wér-gu-yaram. commune Gandon son jéeri 13 villages la benn village amu fi ndox benn village amu fi courant Touba Guène mi ngi nii sunu wet Panke Sarr Yaman Sog dëkk yi yëpp Xelkom Jaw gii ñu ko bokkal ma ngi nii
amul ndox amul courant. ci seen i kàddu ngir ñu mën a génn sax jamono jile ak taw bi lu jafe lay doon tax ñu daal yëkkati kàddu jëmale ko ci nguur gi. l'électricité de l'eau. jafe-jafe bi ñu dund fii dafa bare ndax tey bokk na ci lu jëm ci wàllu ñàkku courant bi ndox mi itam naka noonu waaye nag li ñu gën a métti mooy jëm ci wàllu wér-gu-yaram fii moom ngir nga faju sax da ngay am jafe-jafe yu ci bare ci jigéen ñi bu fekkee ni dañu toll ci waxtu yimbi dañuy dugg si ay charrette ak lu ni mel. c'est inadmissible. ñoom nee nañu dëkk yile jafe-jafe yu mag la ñuy dund jamono jile yenn ci dëkk yi nag 3 kilomètres moo dox seen diggante ak courant bi ñu ni nag loolee la ñu bëgg ñu saafara ko ci na mu gën a gaaw. li nu bëgg mu leer seen bopp mooy nax yi dafa jeex xale yi am bagga ngi fi liggéeyuñu ñun tey nii meraw ñu kenn dañu leen di wax lu ñu mënatul démarrer ak politiciens yi yoonu Médina bi na ngeen ko des kay defar courant bi 3 kilomètres moo fi des dëkk yëpp am kii dëkku diine bu mel na Médina Sall amul courant amul ndox yoon wi. Médina Sall nag ñoom ndaw ñi ñoo génnoon wane seen naqar ci marché boo xamante ne amal nañ ko fii nag daal dañuy wax nguur gi nii lu jëm seen ay jafe-jafe bu fekkee ni saafara wuñ ko jarul sax ñuy ñëw ci dëkk bi di fi amal campagne électorale bi. commissariat bu Nioro ministre bi ñu dénk kaaraange biir réew mi dem na fa inauguré ko ci diwaan boobule soriwul dara ak frontière bi daanaka wàllum kaaraange moom moo gën a yitteel askan wi ci gis-gisu Antoine Félix Diome muy dolli wala boog di ñaax ñii di takk dee di ñu def seen kéem kàttan ba askan wi seenu sàkkuteef ñu mën leen cee jàppale bu baax a baax Pambay Diawo Fally Gueye. ci zone bu Nioro nag jafe-jafey insécurité léegi kenn dootu ko fa dégg ndaxte daal dinañ leen di defal benn commissariat Antoine Félix Diome di woo askan wi ak ñi nga xamante ni ñoo di force de sécurité yi ñu daal di collaborer. ñu fexe ba xam ni policiers yii fi nekk yéen lañ fi nekkal lépp loo leen xamante ni yaakaar ngeen ni boo leen ko waxee liggéey bi gën a jëm kanam wala mu gën a gaaw ci ni nga xamante ni noonu lañ day satisfaire seen i demande ngeen wax leen ko ñoom waa police nag li ma leen di wax bëriwul. dama leen di wax ni képp ku bàyyi sa kër bàyyi fa nga juddoo wala bàyyi fa nga dëkk ñu yóbbu la ci beneen bërëb ci état bi la fa tax a toog mooy déglu waaye saafara li nga xamante ni mooy soxla askan bi. maire bu commune bu Nioro di rafetlu commissariat bi nga xamante ni teg nañ ko fii ci Nioro te ku wax Nioro xam ne dafa nekk ci frontière bi ci Momad Ba di xamle ne commissariat bi dina tax ba jafe-jafe insécurité kenn dutu ko fa dégg. Le commissariat reflète une belle image du paysage urbain. commissariat bi lu am solo lay doon ci askanu Nioro ndaxte yàgg nañ koo jooy dina tax nit ñi mën di def seeni activité te duñu ci am benn xel ñaar dina tax aussi ku bëgg a investir te doo xalaat lenn loo xamante ni dina ko yàq. géographique frontalière et commerciale de Nioro du Rip. commissariat urbain bu Nioro daal di dikk nguuru Sénégal 250 millions. commissaire Daouda Mbodj moom lañ tabb ngir mu jiite commissariat bopp. jërëjëf Pape Mbaye Diaw ñu wax ci wàllum cosaan ak aada ak Baaba Maal xam ngeen ni moom moo def musique originale Black Panther film boobule ñuy waajal ñaareelu pàcc bi fële ca San Diego nag ba ñuy def benn ci bande annonce bi weekend bële weesu ca États-Unis ci lañu bàyyi Baaba Maal moom mu ñëw taxaw ngir way Black Panther mu di ab benn film buy wane Afrique ci xaru kanam bu baax ñu am doole ak la ca topp kii di réalisateur bu saga bi di Ryan Coogler moom daanaka li mu wax ci Baaba Maal ak li mu wax ci Baaba Maal ci participation am daanaka nee na ci constance la ñu déglu ko wala seetaan ci tuuti dellu si. Sidiga Debatoro Sidiga Baaba Maal ànd ak Massamba Diop ci tama bi kii di président Macky Sall am na kàddu yum ci yëkkati nee na di ko sargal bu baax a baax moom Baaba Maal ndax daanaka cosaan ak aada bu Afrique yóbbu na ko fu ne mu di musique originale bu Black Panther yéeg la ñuy jàll ci yëglekaay yi li ñu xëyee tey ak Mamadou Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf Pape Mamadou Seck bu force spéciale mi évadé woon ca pavillon spécial évasion bu spécial gaañi jàppaat nañu ko jàpp bu spécial ubbi l'observateur ca fa ñu naan Daaru Karim nekk ca Touba fa la ñu ko jàppee ab téléphone portable am yéenekaay bi nee nañu moo ko sànk ci la takk der yi jógi jaara ca ba teg ko loxo jëlaat yóbbu ca kaso ba du loole rek moo ko sànk ndax Soleil national mi ngi ñuy xibaar ci xëtamu njëkk ne moom Pape Mamadou Seck ab gelam bu mu waroon a gisel moom la gaañi topp ci lu mu yëgul ba mu yóbbu leen fa mu làqatu woon Les Échos dolli ñu ci ne ca kërub sëriñam fa la ñu ko jàppee te bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar yu
fële ca Seneweb moom Pape Mamadou Seck ba mu tojee kaso ba daw ab moto la jël mu di ab T-Max moo ko yóbbu ca Touba ca néeg ba mu nekkoon doon fa lang ak corom fa la ko gaay yi fekk teg ko loxo Vox Populi nañu gendarme yi ñoo ko géolocalisé gis ne ma nga ca Daaru Karim ga ca Touba fa la ñu dem jàppi ko bésub démb bés bi le jour bind ne Pape Mamadou Seck mi ñu doon wax naan dafa faatu bu dee daa faatu woon dekkiwaat na lii bëgg a rey waa Ndakaaru fan yi di inondation yi waa ONAS office national assainissement ñoo ngi leeral ci yéenekaay yu bari ñu xëyandool taxawaay bi ñu ci am ak liggéey bi ñu ci def ci wàllu assainissement ba tax problème yi tarul ci askan wi Source A Vox Populi ak le vrai journal foo ci xool gis fa ay leeral yu bàyyeekoo ci waa ONAS njiital ONAS di Ababacar Mbaye di xamle ci le vrai journal taxawaay bi ñu am ci pompe ndox mi ci quartier yu bari yu ndox mi nangoon ba askan wi ne woon ci ak jaaxle dellu si na ci moyens yu bari te am doole yu ñu ci def lu ëpp ñaari téeméeri jeunes yu ñu mobiliser ñu ànd ak équipe bi ONAS bi yépp di liggéey guddeeg bëccëg Ababacar Mbaye xam leet ay électropompe yu am doole yu ñu yóbbu ca Kees ca Tivaouane ak ca Ndar ngir tàqale askan waak ndox ma quartier yu ci mel ne Jidda Caaroy Kaw Médina Gounass Wakhinane Dalifort ak Cité Soleil nga xam ne bu ma saana taw laata 2013 ndox ma dafa daan des daanaka lu ma juróom-benn weer mu ne loolee jeex na fi tàkk ku takk màgget taxani ba ab sedd xawlaa rey la si ne kay nee nañu waa Aar Sénégal ak waa Yewwi Askan Wi ñoo ngi bujjante lu ñu mën di tamante lu rëy li waral coow li yéenekaay bi nee nañu moo di Ousmane Sonko moo ne bu weesoo Wallu ak Yewwi yeneen parti yeeg coalition yi ci élection législative yi ñoom ñëpp Macky Sall la ñuy liggéeyal waxam joojee moo ñulug waa Aar Sénégal moo leen métti moo tàngal seen xol ba tax ñu dal ci kaw Ousmane Sonko kenn ci ñoom waa Aar Sénégal di Thierno Bocoum nii ci xët mu njëkku La Tribune Ousmane Sonko mi wax loolee day kàcc ca xam na xel ne dafay kàcc Ousmane Sonko manipulateur la menteur la Source A nañu tegal nañ ko ci ne ab violeur la ku dul wax dëgg ak kuy violé noonee la ñu tuddee Ousmane Sonko léegi ñeneen ñu ko tontu moom Ousmane Sonko di waa bokk gis-gis liggéey kenn ko bokk ci ñoom di Mamadou Lamine Massaly le mandat nee nañu yàq na Ousmane Sonko musiba ak mbelengaan Mamadou Lamine Massaly nee na bokk gis-gis du parti bu ñuy jënd tey du parti bu ñuy manipuler sénégalais yi ñoo war a am fullay bañ a toogati di déglu ab éternel violeur boo xam ne lu mu wax rek ay kàcc la Le Quotidien bind na Ousmane Sonko song yi mu songoon opposition bi mi ngi koy bëgg a wax xat ndax gaañi ñoo ngi koy alde nu nekk Aar Sénégal nee nañ Ousmane Sonko waxul dëgg te xam na ne li mu wax ay kàcc la Alioune Sow ni ci xët mu njëkku yéenekaay bi yàlla sunu borom sax bëggul nit ku dul wax dëgg gi ci campagne électorale bi Enquête yéenekaay nee nañu moo di candidat yi ñoo nga ci virage bu mujj Ousmane Sonko opposition bi ñoo ngi fantasiro lu rëy Amadou Ba dégg nañ ko ci diwaanu Ndar mu demoon fa doon jàppale ji Mansour Faye débat bi nga xam ne Ousmane Sonko mi ngi koy sàkku ku diggam ak waa Benno Bokk Yaakaar Aminata Touré mi tête de liste nationale bi Benno Bokk Yaakaar wax na condition yi mën a tax mu toog di débat ak Ousmane Sonko waa Benno Bokk Yaakaar ak seen benno gi ñu nekkee ci campagne bi ca Bambey Direct News moom la xëyee ba dañuy wax ne ci ndaje mu ñu fa doon def daanaka kuy maire ca dëkk ba ak ku fa masa doon maire ak mboolem responsable yi ci Benno Bokk Yaakaar ñëpp fa teewoon ministre Mor Ngom di rafetlu ci xët mu njëkk journal bi benno gi nga xam ne feeñ ci dëkk bii di Bambey borom Bambey di El Hadj di wax ci journal bi ne li ñu bëgg moo di score yi ñu dégg ca Matam di ko dégg ca Podor ñu am score bu ko ëpp ci Bambey fu sorewul Bambey dara mu di Diourbel le mandat mi ngi ñuy wax ne plan bu tudd plan yokku doole moom la fa Pape Modou Fall teg di ko doxal Les Échos di ko dëggal di ñu ci dolli ne moom directeur de l'emploi Pape Modou Fall coordonnateur bu coalition républicaine sàmm sunu réew karawaan bu mag la def ci mbeddi quartier yi ci Diourbel yokku doole waa Benno Bokk Yaakaar la doon def ak mobilisation bu am doole la si ne kay nañu doole doxul jàmm ju ñuy wax El Hadji Malick Gaye njiital AGETIP wane na ko ci ab meeting bu mu doon def keroog samedi ci Thillé Boubacar moom maire bu Ndiandane bi yéenekaay bi nee nañu woote na nit ñi wuy si ko mu joor fa nag doj wu rëy ñi fara ci opposition bi Source A nañu moom El Hadji Malick Gaye dem na ba naan li may conseiller ñi nekk ci opposition bi moo di ñu nuppalu te xam ne li ñuy def yàq temps la ak yàqum énergie lu ñu mën di def ak fu ñu mën di dem ak lu ñu fa mën di wax du tee askanu Sénégal moom xam nañu liy dëgg ak liy ngistal xam nañu it li gën ci ñoom karawaan bu Ousmane Sonko bi ba mu demee ci commune bu Daara Source A mi ngi ñuy nittali lu yéeme lu fa am garde corps Ousmane Sonko yi ñoo fa dóor benn shérif ba shérif ba kaw yéenekaay bi nañu bi karawaan bi doon romb ca la shérif bi tuddee turu Adji Sarr ñu dóor ko mu xëm ba ca clinique Daara Mbayeen fa la yeewoo. jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye sant ko gërëm ko yéen ñi àndoon ak télévision Futurs Médias yi itam rédaction bi di leen dikk daje 19h30 incha allah ci yeneen xibaar 20h xibaar yi en français ci kanam ñu bàyyi leen ak Pape Cheikh Diallo mu eggali Midi Plus di leen ñaanal ngeen yendu ak jàmm jërë ngeen jëf. We've talked about the past, we've talked about the future. Now it's time to talk about forever. Sidiga Siri Debator Sidiga Siri Debat